asalaamaaleykum mbokki biir réew mbokki biti réew man Pape Mboup géwélu Serigne Saliou maa ngi leen di nuyu di leen jaare waaye di leen di nuyoo nag tubaar fakàlla ci télévision bu mag bi di Assirou TV tey nag tubaarkàlla ñu fekk ñu fi nga xamante ni mooy kër jigéen ju baax ji mooy kan muy soxna Mominatou Kébé Mballo Asta Binta Aram Dior di jigéen joo xamante ni Alaaji Babacar Kébé njuga baayam bu dellusiwaatoon jamono moom rek lay defub nawle waaye damay faral di wax ni nu mel rek ca juddu ba la ndax boo judduwul ni nga bëgg a mel dooni mel Alaaji Babacar Kébé njuga baayam soxna Anta Samb la yaayam tudd Masata Samb Penda Kébé xuja gay awaloo buri Samb Koddu Fall ñabas Njaay aram tàkku mbéri jeng ngoone ñëwul pend wàccil bàq waaye ajaratu Anta Samb maamam mbereng bàccog ndumbaan baran ndumbaan ak jàngi leen ma sampen law mi njëm ma ca puri bu yaa sinub siin ma dem ba jàngaan yirim di buur ma sàmbay bay ba yaar isa jéey bopp dang Kajoor ak Bawol mbéri njob waaye nag ku ne xam na ni Warxa Mbooj ak Aysa Mbooj ñoo bokk ndey ak baay Aysa Mbooj moo jur Aram Dior Aysa Mbooj ak Tend Kébé Aysa Mbooj Aram Dior Aysa Mbooj ñu jokkoot Serigne Kébé ana xam Binta Dia mu am ci Asta Binta Aram Dior ak Tend Kébé Aram Dior Asta Binta Aram Dior moo jur Mballo Asta Binta Mbay Asta Binta Faati Asta Binta Serigne Asta Binta Mballo Asta Binta nag moom la ndik ajarot ànd sàmm ci liggéey bu rafet ba mu am ci Alaaji Babacar Kébé njuga milliardaire Cheikhul Khadim ba kon fii nga ma fekk jom ak fit ak teraanga ak l'islam yàgg na fi ndax Alaaji Babacar Kébé njuga baayam moo jaxasoo woon ak Cheikh Lat Mare ma jaxate gay nañ njoloor ga mi ma yaakaarul ku dul moom ànd ak moom liggéey suñ Touba bi ba mu gërëm ko boo duggee fii ci Touba boo ne gadron bi ñu ne baayam njuga boo ne lamp ñu ne baayam njuga waaye boo ne forage nag tubaar fa kàll ñu ne baayam Alaaji Babacar Kébé njuga bis bii nag moom rek mooy bisam ndax soxna moom i kenn dégg ko ci leen mësoo woote benn bis ku ko xam mësoo koo xamee benn bis mooy màggal gi rek kon moom léppam Seexul Xadim la kon li duuf ci nag wi xajul ci lañ koy dog ndax moom mën nañ ko fanaanee waxtaane ndax mooy mbokkum réew mi ndax ab juddoo mënee su koo lim mën naa ko fanaanee wax waaye ñoo ngi ko ñaanal ci barkeb Seexul Xadim yàlla guddal fanam te wéral ko ndax nag teraanga bu fekkee ni loxo mënu koo fay bu ci aw laamin jug ñun looloo ñu dal kon soxna Mominatou Kébé maa ngi ko ñaanal gudd fan ak wér jàpp gi mu jàpp sama baay Alaaji Mor Jooru Mbuub rek doy na sëkk nga xamante ni nii moog moom damay faral di wax ne jamono noir et blanc la woon ba jamono en couleur ca Serigne Saliou ju njëkk ja la ko jàpp ba fii may waxee yow bàyyi ko di ko dimbali di ko nemmi ko kon ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér tey tubaar fa kàll boo gisee boo ñëwee fii ndaanaan yëpp a ngi fi tey képp kuy communicateur traditionnel ci réew mi yaa ngi fii ci soxna moom mi loolu nag jikkoo ko mën kon dañuy gàttal rek jërëjëf wa dan wa rahmatan minallahi baddi mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu nu siyaaree Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér di siyaare nag mboolem mu jullit di siyaare ñëpp rek di siyaare bu baax ajaratu Momy Kébé jàmbaar ji nga xam ne nii moom la góor gi ne woon xàmmeewul ku gàtt ak ku njool moom ñëpp la yemale te ñëpp lay teral ndax teral rek la moom ci la juddu te da koo donn muy ajaratu Momy Kébé muy jàmbaar nag lool ku topp ci moom war nga koo roy ni muy def doomu aadama yi kuy ànd ak moom ku ne war nga koo roy nun dañ koy ñaanal yàlla guddalu fanam xam lu toll ni màggalu Touba nga xam ne ñëpp ñëw moom muy ubbi ay buntam ni ñëw leen ma teral leen ngir jëmi sëñ Touba kookee ku ànd ak moom da nga koo war a sant kon ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm yéen ñi nga xam ni nag yéen a nekk ci média yi muy ni nga ko waxee léegi rek doon média bu am solo activi bu Assirou doon ñu xarañ doon ay jàmbaar doon gaa yoo xam ne nii macha allah kon dañuy ñaan yàlla na yàlla guddal fan nag noo nekk nii di communicateur traditionnel dëkk Touba maa nag El Hadj Diadia Mbaye mooy sama gaa yi yëpp toog Madoune Fall sunu jarbaat la waaye moom li ko Momy Kébé defal teral nañu ndax dafa teral Madoune te Madoune bi mu ko teral lan teral nun waa askan wépp nag kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam kon jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki talibé yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu soxna Momy Kébé di nuyu képp koo xam ne teengoo fi suñu teewaay fii nag lenn la rek muy sant ndax soxna si ni mu mel nii bëri na ci yoonu murid yi koo xam ne lu mat ñaar téeméeri nit mën nañoo ñëw sa kër nga yeewee ñëpp dafa leen teranga bëriwut ci yoonu murid yi kon soxna Momy Kébé dañ koy ñaanal fanu gudd ak wér parce que ñu mel nii buñ bëri ci yoonu murid yi ñëpp danañ am jàmm kenn du jaaxle kon di ko ñaanal di ko sant bu baax a baax a baax
lii muy def fii ci Touba parce que tamit am na njariñ lool soxna su baax a baax la di ko ñaanal nag yàlla ñu yàlla defal mbooloo mu bëri mu mel ni ñu bëgg Serigne Touba di jëf ci yoonu murit di dimbale nit ñi di ko sant bu baax a baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah